أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما lii mooy téere bi tudd matnul jazariya ñu ko gën koo xamee ci muqaddimatul jazariya boroom xam-xam bi ko taalif nag di ko amoon xam-xam lool ci fànnu tajwid ak fànnu xiraat te nekkoon kilifa lool ci ñaari fànn yooyu mi ngi tudd muhammad ibnu ali ibnu yusuf ad dimashqi assaami kon moom waa saam la woon ñu koy dàkkantale nag wala ñuy dàkkantale baayam aljazari muy dellu ci benn île boo xam ni fa lañ dëkkoon ca réewi penku ya mu doon téere bu am solo mën nañoo jàpp ni ginnaaw téere boo tudd tuxfatul atfal téere bi moo ci toppaat ci gën a yaatal téere bu gàtt la buñ ko mënee wax ndax ay bayit la ko def ci baxru rajaz toll na nag ci téeméeri bayit ak juróom-ñeent waaye li muy gàtt-gàtt tënk na ci loo xam ni ki nga xam ni day sàkku xam-xamu tajwid ak sax laalale ci tuuti ci xam-xamu rasmak yu ni mel ak xam-xamu waqfu ci alquran ki nga xam day sàkku xam-xam yooyu daal mënu kaa ñàkk ndax wax na ci lu tolloog daanaka fukki buntu ak ñeent ci lu am solo ci fànn gi te nii la ko tënke bi mu tàmbalee def salaatu ak salaamu def muqaddima bi am na ci bunt bu ñuy wax baabu maxaarijil xuruuf naka noonu baabu sifaat baabu tajwid baabu tarqiq wa baadu tanbihaat baabu raat def na ci buntu daad wa zaa def na ci buntu nuun saakina ak tanwiin wala nuun ak miim mushaddadatayn ak miim saakina def na ci buntu attey nuun saakina ak tanwiin def na ci buntu madd def na ci buntu boo xam ci lay xamale lan mooy waqfu yi def na ci buntu li ñuy wax al maqtuu wal mawsul te loolu ci rasmu la gën a jege def na ci buntu taat ba tey loolu ci rasmu la jëm waaye def na ci buntu hamzul wasli def na ci buntu tamit al waqfu ala awaxiril kalim kon loolu mooy bunt yi nga xam ne ñoo ñëw ci téere bi muy téeméeri bayit ak juróom-ñeent di fukki bunt ak ñeent téere bi fii la tàmbalee mu ni bismillahi irrahmani irrahim yaqulu dina wax raaji aji yaakaar ji afwi rabbin saamii njëggaluk buur bi nga xam ni aji dégg la ki nga xam ni daal mi ngi yaakaar njëggaluk yàlla mi nga xam ni moom aji dégg la ku ko ñaan ak ku ko yaakaar ak ku ko woo kooku di wax mooy kan muhammadu moo di muhammad ibnul jazari kiy doomi jazari ashafii ki nga xam ne mi ngi bokkoon ci ngirum imam shafii ci wàllu fiq mu ni alhamdu mboolem xeeti cant yi lillahi ñel na yàlla wasallaate yàlla na julli allahu yàlla ala nabiyihi ci yonentam ba te mooy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa mustafaahu ak kamu tànn te muy dellu ci moom ba tey nee na maa ngi sant yàlla tey julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la yàlla solo waaye moom mi nga xam ni moom la yàlla tànn kooku mooy muhammad wa alihi ak njabootam wa sahbihi ak saxaabaam waaye salaatu ak salaam googu nga xam ne maa ngi koy sàkku ci yàlla mu defal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi koy ñaanal tamit wa muqril quraan yi ak képp koo xam ne day jàngale alquran ma muhibbihi ànd képp koo xam ne dafa sopp alquran nee na maa ngi sàkku ci yàlla ak njéggalam mu sotti ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu laa koy sàkkoo mu sotti ko ci ñëpp képp koo xam ne day jàngale alquran waaye képp koo xam ne jàngale wu ko sax waaye dafa sopp rek alquran yàlla na yàlla dolli ko yërmande boroom xam-xam yi dañuy wax ne salaatu su jógee ci yàlla yërmande la da ngay sàkku ci yàlla yërmande mu sotti ko ci jaamam waaye bu jógee ci malaaka yi
ak njégglu la bu jógee ci jaam nag maanaam jaam bi buñ ne mi ngi julli maanaam moom mi ngi toroxlu jëm ci boroomam. kon salaatu boobu sañees na kaa defal nit, mooy sañees na kaa defal keneen ku dul yonte bi, maanaam da ngay ñaanal nit ki yàlla yërmandeem. yéen boroom xam-xam yi wax nañ loolu. ba salaatu ak salaamu jàllee muy wax ni id ngir waajibun dafa war alayhim mi ngi dellu ci ñi nga xam ne ñooy jàng bay du ko jiitu mooy wa baadu ginnaaw loolu, ginnaaw salaatu ak salaam ak ñaan yooyu ma ñaan, inna hazihi naka lii mu jàkkaar lool muqaddimatun aji jiitu la ci wàllu xam-xamu tajwid, maanaam li nga xam ne mënta ñàkk kiy sàkku tajwid mu xam ko, liñ war a jiital fii maa ci li nga xam ni ala qaari'ihi war na aji jàng alquran ji an ya'lamahu mu xam ko. nee na lii daal mooy li jiitu ci li nga xam ni ki jàng alquran ki nam ma jàng alquran war na koo xam. kon bala ngaa jàng alquran faaw nga xam lii muy leeral ci téere bi. is ngir waajibun dafa war alayhim ci ñoom ñi nga xam ne ñooy jàng alquran muhattamu war gu feddliku lool gu dëgër qabla shuruu'i njëkk ñuy tàbbi ca njàng ga awalan ci njalbeen an yaalamu ñu xam. nga ne ko lu ñuy xam mu ni la maxaarijal xuruufi mooy génn waayu araf yi. nee na maxaarijal xuruuf mën nañoo jàll sax maxaarijal xuruufi génn waayu xaraf yi wa sifaati ak sifa yi. lu tax ñu war a xam ñaar yooyu? li yalfidu ngir ñu mën a tudd, ngir ñu mën a wax bi afsaxil lugaati ca gën gaa leeri làmmiñ ya wala gën gaa leeri làkk ya. maanaam nee na jàngkatu alquran yi bala ñoo sóobu ci njàngum alquran war nañoo xam lan mooy maxaarijul xuruuf, lañ mooy sifaatul xuruuf, ba nga xam ni suñ waxatee arab ñu xam ni ñii arab lañu wax. ginnaaw alquran dafa ñëw, yàlla moo wax ne bi lisaanin arabiyyin mubiin, dafa ñëw di arab. kon nit ki balaa bu bëgg a sóobu ci jàng alquran war naa xam lan mooy arab, war naa xam nan la ñuy waxe arab yu set yu leer, te mënoo koo man mukk lu dul dangaa jekku maxaarijul xuruuf, dangaa jekku sifaatul xuruuf. muharriri tajwidi ñoom ñooñu ma wax dañoo war a xereñe tajwid. wal mawaaqifi dañoo war a xereñe li ñuy wax waqfu. alxuraan dafa am ay wàll, ay mbir. am na lu ñuy wax tajwid, nit ki war na kaa xereñe. am na lu ñuy wax al waqfu, maanaam fi nga war a taxawe ak fi nga war a doorewaat. loolu lépp dañ ko war a xam. fii ab taxawukaay la wala fii du taxawukaay, yooyu yëpp jàngkatu alxuraan war na koo xam. fii ndax aaya la, fii ndax du aaya, yooyu yëpp war na kaa xam. waaye ba tey war naa xam wamal lazi ca la nga xam ni rusima bindeef na ko fil masaaxifi ca kaamil ya. kaamil yooyu mu ngi ci jublu kaamil yi nga xam ne Seydina Usmaan radiallahu anhu moo sàkkoon ñu dajaleel ko ñu tasaare ko ci goxi jullit ñi. nee na nag nit ki war naa xam tajwid, war naa xam waqfu, war naa xam tamit nañuy binde alxuraan ca kaamil yooyu nga xam Seydina Usmaan noonu la ko binde woon. war naa xam li nga xam ne bind nañ ko ca kaamil ya ci lan min kulli maqtuuin, ci lépp loo xam ne dañ koo dog, wa mawsuulin ak lépp luñ jokk biha ca kaamil yooyu. waaye war naa xam wa taayi untha, ak li ñuy wax taawu untha mooy taawug jigéenal boo xam ne lam takun nekkul tuktab ñu koy binde biha ci biha bu njëkk bi ak biha ñaareel ji bokkuñu. biha ju njëkk ji mi ngi dellu ci masaaxif yi. biha ju ñaareel ji nag mooy biha, dañ leen di tàqale. mooy ci ak maanaam taagoo xam ni kenn du ko binde bi nga xam ne xaraf la boobu la bëgg a wax. am na ci yenn téere yi sax dañ leen di tàqale, def gi def ko bayna xawseen, def ko baagi fee, bu ko defee mu gën a leer. kon ki nga xam ne day sàkku xam-xamu tajwid war naa xam maxaarijul xuruuf yëpp, war na koo xam. war naa xam sifaatul xuruuf, war naa xam tajwid nañ koy defe, war naa xam li ñuy wax al waqfu wal ibtidaa, fi nga war a daaneele ak fi nga war a jëlewaat war na koo xam. war naa xam rasmu, li nga xam ne moom lañ bind ci aay yi, moom lañ bind ci kaamil bi, niñ koy bind, ni ñuy bind alxuraan war na koo xam. mu lim ci loolu nag li ñuy jàngale ci rasmu, mu lim ci tuuti. mu lim ci li ñuy wax maqtuu, li ñuy wax mawsul, li ñuy wax taayi unsa.
yooyu yëpp war na ko xereñe te yooyu mu la limal lépp nag yi nga xam ni kiy jàng xam tajwid war na koo xam dugal na ko ci bunt yooyu ñu waxoon ci ginnaaw ci biir téere bi. maqtu suñ ko waxee mooy am na baat yoo xam ne dañ leen di tàqale lu mel ne an lam wala in lam wala an laa wala fiima wala xaysuma wala mimma da ci am yoo xam ne dañ leen di tàqale ñu tudde ko maqtu am na ci biir alxuraan yoo xam ni dañ leen di tàqale min gi day taxaw nee maa gi taxaw nee am na ci yoo xam ne dañ leen di boole ñu wax mimma ñoom ñaar ñu ànd xam yooyu ay sew-sew la leeral na ko ci biir téere bi nag. am na lu ñuy wax an lam am yoo xam ne dañ leen di tàqale noonu gi nekk seen diggante an lam am yoo xam ne dañ leen boole mu doon allam ni ki noonu ci loolu tamit am na lu ñuy wax lu mel noonu illam lu mel ne xaysuma am na yoo xam ne xaysuma yoo xam ne dañ leen di boole am xaysuma yoo xam ne dañ leen di tàqale moo tax mu naan maqtu ak mawsul lu ñuy tàqale ak lu ñuy boole. fiima tamit am na ci li wala fii daan fiima bañ jokkoo am na fiima yoo xam ne fii gi day taxaw nee maa gi taxaw ne am na yoo xam ne dañ leen sofale mu doon benn baat fiima loolu nag la lay wax ni war ni ki jàng alxuraan war na koo xam ci rasmu ndax loolu rasmu moo la koy jàngal waaye andi na ko moom ci biir téere bi ca jeexantal ba. waaye tamit wax na ci li ñuy wax taawu unsa yoo xam ne kenn du ko bind xë loolu la ñuy wax taataal li am na taa yoo xam ne taayi jigéenal la lu mel ne laanata wala sunnata wala rahmata wala baqiyata taa yooyu nga xam ni taa yi dañ leen di binde taagu tàlli lay doon waaye nag kenn du ko binde xë loolu la bëgg a wax ay taa yoo xam ni taay jigéen la te kenn du ko binde xë taa lañ ko binde taaju tàlli waaw kon loolu leeral na ko ci téere bi. kon daal loolu mooy tàmbali bi ci tënk boobu rek leeral na fi naka la ñuy nit ki li nga xam ne war na koo xam balaa tàmbalee nag jàng alxuraan dugal na ci tajwid dugal na ci waqfu dugal na ci rasmu ak yu mel noonu ndax ñu mën a nag jekku làngu arab bi jekkin woo xam ne suñuy jàng alxuraan dañ koy jàng ci anam gëm gën a rafete ci anam gañ ko wàcce woon te mooy luxa bi nga xam ne moom la yàlla wàcce moom la yàlla wàccee alxuraan.